kon mbokki taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen santaat xam naa manees na ci lañ mën nañu wax na sax ci la ñuy dëkk ndax duñu tàqali ko benn yoon muy bu ñu gisante ak bu ñu gisantewul ndax xol yi moo ëpp solo te li nul boole sunu xol du war a mën a tàqali ko benn minute ndax noonu la mën a demee daanaka ñun wax lu ñu mën a wax it waxaat rek lay doon ndax jëf lañu war a jëf lañ seq ak tënk ko ci waxin te waxtu wu ne saa bu ñëwee rek lépp day tege fa mu war a tege ndax jëf la jëf moom boo ko nettalee day daal di kon jëf bu rafetee boo ko nettalee wax ja day daal di rafet ndax du ko génn ñun ñoo ngi leen di sant bu baax suñu wàllu bopp ba dañ leen a jottalee cantu suñuy waajur ndax loolu la ñuy wax léeg-léeg waajur gi sax xaw nañoo gêné tuuti ci wax gi waaye bu fekkente ne da ngaa bokk ak nit lépp ngeen bokk ca tolluwaay moom mu am loo xam ne léeg-léeg dañ lay xoole barabam kon nga wax ne barab booba loola waxtu wi ma nekkee ak yéen dinaa ko jël ndax lépp loo xam ne lu war a jóge ci moom la wala loo xam ne lu war a dox la wala loo xam ne luy noona la su jógee ci ñun bu boobaa danañ ko nangoo defee noonu su amee leneen nag lu ci rax bu boobaa dutu ñu ñemee dugg foofu waaye li am solo mooy ñun ñëpp ay taalibe lañu liggéey bi gis nañu ko bu baax ni ñu ko waxee duñu ci gan ànd nañu ak sëñ bi te ñu it sëñ Mourtala bi ñu ànd ak moom ànd ñoo woo moom ngir sëñ Mourtala la waajur la ndax ñoom du ñu waajur ci anam yu bare ndax loolu alxuraan na ko njëkk a dindi ci diggante yonente yàlla nooxoon ak doomam innahu laysa min ahlika innahu amalu ghayri salih xëy na ñun mënuñoo àtte suñ bopp ci lii la waaye sañ nañu nag bëgg lu baax gi sañ nañu ko ba kon tax na bala ñoo mën a dugg ci boogu wàll ñoom ñoo ko ci sañ ndax damay wax waxtu ne doomi sëñ Tuubaa de néew na lu ñuy présenté nit ni kii sama doom la wala sama nangam la ndax daw loo xam ne rek dana indi jafe-jafe ndax ñoom la ñuy àndeek nit ak la ñuy bokkeek nit mooy nit ki jéem a jaar bu ko mënut it mu jéem a jaar fa ñu war a jaar wala boo ngay jéem a roy nañuy doxale loolu lépp li ma ci jublu rek mooy kon liggéey moo nu boole ak yéen liggéey boobu it mooy li am solo moo mën a boole nit mu wér fii ni ma ko waxee léegi rek xam nañ fi dara ndax sëñ bi mu fi dalee ñëw noonu nga ko waxee la yàlla ak yonentam ak liggéeyal sëñ Tuubaa moo ko fi indi woon liggéeyal sëñ Tuubaa mooy liggéeyal lislaam ndax lislaam saa boo ko xatalee rek da nga ko yemale ci sëñ Tuubaa saa boo ko xatalee rek mooy nga yemale ko ci sëñ Tuubaa ji waaye boo nee lislaam rek da koy mat ndax lii ñu fi nekk wane na ko ndax lii mu fi wane tey ci bés yi ak lii mu fi am lislaam la ko amal kon bu doon sëñ Tuubaa rek kon dana tuuti waaye kon dem na ba léegi ñëpp xam nañu lislaam la teewal fu ne lislaam la représenté ci lépp ndax doxinam ak jëfam ak liggéey la mu liggéeylu yàlla kon bu ñu demee ba yàlla def yéen ngeen nekk fi loo ñoo xam ne yéen a ko fi nekkal ndax yéen a fi nekkal sëñ Tuubaa ndax liggéey bu mu sëñ Tuubaa di def ci yéen lay jaar la ci jaar ci yéen nit bu doon jaarukaay bi day loo xam ne bu ko jaaree du jàllit kon du ko fi jaarale waaye kon dafa am kon lu ci lalu ci biir lu ci lal ci mooy ci seen biir la nekk mooy yéen ñëpp yéen a bokk lu ngeen bëgg ñun ñëpp noo ko bëgg mooy pas-pas ndax mag mu jëmm moo xam ne bàyyi na këram bàyyi njabootam bàyyi waxtoom bàyyi dooleem lépp mu di ko def kenn ku ci nekk defe ne jël sa lépp bàyyi ko ngir lenn rek te lenn la muy loo xam ne yow lu dul la nga ci yàlla rek la ci mu nekk ci biir kooku day mbir moo xam ne du mbir mu tuuti kon yàlla ak sëñ Tuubaa buy dox ñoom itam bu ñuy def dañuy tànn la ñuy def fañ koy def allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatu yonente yi sax bu ko yàlla daan tànn du caag yéen day dem fu ne mu jëli fi ak nit day tànn base day am fu mu koy jaar carrière am li ñuy wax daanaka muy jamono ji muy loo xam ne dañuy xool moralu nit maanaam xool fa mu jóge ak na mu doxale ak la ca biiram ba mën faa jaarale mission ba